xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Fatou Kiné Cissé di aku personnalité médiatique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te mu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef kookee ginnaaw bañ jëlee peine bu gën a diis daal di koy teg ci ndoddam jëmale ko ci diffusion de fausses nouvelles ci réewu Sénégal am na ay mbir yu bees jëmale ko ci mbiram si li ni mel kii di Fatou Kiné Cissé lu sababoon ñu téewoon ko daal di koy tëj ci kaso bi moom mooy que ne ginnaaw ba mu daan toog ci benn plateau wu télé dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko que ne seen sécurité wóoru ci réewu Sénégal te li ni mel lenn moom moo ko daal di waral te moom mooy que ne ñooñee dañoo daal di jël ay galon daal di koy takkal benn gendarme bi nga xam ne kookee en réalité jege ñaalewu président Macky Sall la ak jege ñaalewu kii di général Moussa Fall li ni mel nag moom moo sababoon procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye autosaisiroon ñu tegoon loxo kookee di Fatou Kiné Cissé loolee nag moom moo sabab kookee di Fatou Kiné Cissé le 17 juillet lañ ko njëkk woon a àttee verdict bi ñu daal di koy joxe le 21 août 2025 bi ñu génn waaye nag juge bi nga xam ne moom moo ko doon àtte jëmale ko ci diffusion de fausses nouvelles ak discrédit sur la gendarmerie nationale dafa jëloon akup daan bu tiis a tiis daal di koy teg ci ndoddam ndax daa sàkkoon ñu daal di koy tëj ñaari atu kaso si yi nga xam ne benn at bi yëpp da koy daal di tëdd si kaso bi gannaaw ba li ni mel amee nag ba kookee di Fatou Kiné Cissé di dund penam boobee avocat mi daal dinañuy dugal akub demande de liberté provisoire jëmale ko seen jëmm client bi di Fatou Kiné Cissé ndax ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne peine bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg seen jëmm client bii di Fatou Kiné Cissé mooy peine bu gën a sévère buñ daal di condamné akub nit jëmale ko ci ay diffusion de fausses nouvelles ak discrédit à la gendarmerie nationale ñoom nee nag seen client bii di Fatou Kiné Cissé actuellement dafa feebar ba sax ay békki la nekk di doxee fi nga xam ne moom lañ ko daal di denc te muy prison des Mamelles bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi ci réewu Sénégal ñoom nee nag lu ñu bëgg moom mooy kuy di Fatou Kiné Cissé ñu daal di koy may akub liberté provisoire waaye tamit ñu daal di koy àttewaat daal di jël beneen daan bu gën a oyof buñ jël daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.